chaque jour nit ki war na vérifier mooy que ni est-ce que julleem mu ngi julli comme ni ko yàlla bëggee ak ni ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. ndax julli mooy deuxième pilier ci l'islam, ñaareelu ponk l'islam yi ginnaaw seede ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. assalaa julli la. te nag yowmal xiyaam lu ñuy njëkk a xool ci say jëf bokk na ci mooy julli. bu baaxee nga doon wéetal yàlla macha allah, sinon rek bu bonee li ci des moom xamal ni mbugal la, yàlla na ci yàlla musal. te su julli bu bonee mbugal bi ci àdduna la avant bés penc, mooy mujj bu ñaaw ngay am. bàmmeel mbugal la moo la fay xaar, bés penc nag gën a timetti. moo tax nañu xool suñuy julli. mbokk yi yàlla nee na yowmal fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahun. mbugal a ngi xaar ñoo xam dañuy sàgg na seen julli. bokk na ci naa ci lim quelque jigéen ñi, suñuy yaay ak suñuy mbokk ak suñuy mag des fois dañuy julli sàggane ñett yi. góor ñi tamit benn ba ñaar. bi ci njëkk ci jigéen mooy da ngay gis day julli waaye karaw day muuru ni waaye karaw gaa ngi génn, kawaram day feeñ wala boog yii di feeñ. lii baaxul. jigéen lii rek moo war a feeñ, sa loxo yi nii ak kanam gi nii, waaye lii yëpp warul feeñ. da ngay gis kawar gi ak fii. des fois gis jigéen tamit ñëw solu nii di kii loo xam ne fii la yem, lii yëpp di feeñ. lii nii lii tamit daganul. ñenn ñi tamit seen tànk di feeñ, loolu tamit daganul. nañ ci bàyyi xel. tànk yi tamit warul feeñ. soit nga sol lu wàcc wala boog nga sol lu wàcc après teg ci say kawas. góor ñu tamit góor ñu war da nga gis ñuy julli waaye suñu sol ay chemise wala ay t-shirt bu ñu sujootee wala rukon seen digg la fii di feeñ. lii yëpp day yàqu julli. nañ ci bàyyi xel incha allah.